asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk seetaankat yi ñu ngi amaan mbégte ci seen chaîne Baol Times di fi amale seen émission parcours jàngal ma sa bopp émission bi nga xam ne jàngale kese moo ko tax a jóg di dalal ñi nga xam ne ay jàngalekat lañu xarañ lool ci seen wàllu liggéey yi jàngalekat nag boo ko xasee doon benn bés moom ngay doon ci sa biir dund ba tax na te ñoom mbégte dalal koo xam ne kenn mënul wax lycée d'enseignement général de Diourbel kenn mënul wax jàng ak jàngale kenn mënul wax taxaw ndongo yi kenn mënul wax Pastef kenn mënul wax fulla kenn mënul wax xarañte ci liggéey bi nga xam ne ni mu koy def ci lycée d'enseignement général te tuddoo ko muy monsieur Niane monsieur Ndiaga Niane moom la ñu dalal tey ci suñu émission parcours jàngal ma sa bopp ñu bàyyi leen ñu nuyoo ak yéen di dugg ci biir émission bi sëriñ bi Niane asalaamaaleykum wa rahmatulah dalal ak jàmm ci sa biir émission parcours. jërëjëf sëy li may wax chaque jour rek ne ko yàlla may doole yonent bi ak kàttanam ndax waa Diourbel dañoo soxla ku mel ni yow soxla gi nag du dara yaa ko wane rek soo fi neewoon mel neneen tamit nit ñi mel neneen mais man particulièrement affection laa am ci yow moo tax émission bi dama ci kontaan lool ndax ni nga ma bëggee ak fi nga ma teg ndax ñun ay surveillant la ñu rek te xam nañ système éducatif sénégalais bu mu demee weg gi day des daal moo tax man dama lay ñaanal yàlla may la ci kattanu Seydina Muhammad ba lépp li nga bëgg te yeggali ko ci njaareem bi su dee mairie yàlla nga ko am su dee gouvernance yàlla nga ko am di nuyu nag di jëm ci émission bi muy lii nga xam ne moom la may invité muy parcours de l'enseignant émission bu ma naw ndax day mettre en valeur ay nit yoo xam ne ñu ngi ci ombre bi dëgg la maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan di leen ñaanal yàlla na yàlla def dégg yàlla na yàlla def mu doon exemple boo xam dina jëriñ ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci émission bi lay jógee wasalaam jërëjëf macha allah jërëjëf monsieur Niane rafetlu nañ ibbi gi bu baax mbaax gi yëpp nag ci yéen ci lañ koy gis ci lañ koy roy saa su nekk bu ñu duggee lycée d'enseignement général da ngeen ñuy inspiré ci taalibe taalibe googu nag ci la ñu bëgg sax tàmbalee tey suñu émission Niane sa digganteeg Sëñ Tuuba sama yaram a ngi daw sëy mënoon ngaa commencé feneen ndax lii day yàq émission déedéet dañ koy defar Sëñ Tuuba day defar Sëñ Tuuba day defar sa digganteeg Sëñ Tuuba dañuy maîtriser wu rek dañuy maîtriser wu waaw lu waay am na jël jërëjëf Sëñ Tuuba rek laa am sëy jërëjëf Sëñ Tuuba daf ma yëgal boppam man sëñ Saale ba muy génn àdduna dama tëdd guddi mu gént ko billaay wallaay tax mu ñëw ba fii caali maroon laa nekkoon ñu ma affecté woon caali maroon ma ñëw tëdd guddi mu ne ma ñaan ma ne ko mu ne ma maa ngi dem mais bu ko wax kenn barke alxuraanul karim Sëñ Tuuba loolu la ma defal ci boppam pour jox la benn exemple message teg ci Sëñ Tuuba sëñ bi ma toog ay fan yi fan jékki-jékki rek sëñ bi dem mu ne waa mais sëñ bi ñëwoon na tàggu si ma am na yeneen ñu mu wax nag ma ne sëy xam naa suñu wéetee naa am dëgg la bilaay waxuma ko pour dara mais damaa xam kii Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba c'est une valeur du monde noir surtout ñun on a subi toute sorte de méchanceté dama ko tuddee sax méchanceté laa ko doon c'est vrai le noir subir exact ndax dërëm bu ñuul bii ndax condition yi mu nekkoon ndax tubaab bi aussi dañ koy joxoñ Sëñ Tuuba ñëw doon leer doon lamp boo xam ne tey ku am fit man Ndiaga de ñeme naa wax ne ku am fit Sëñ Tuuba la may fit ndax jamono yi nga xam tubaab bañ fi nekkee nit da doon dox ci mbedd ñu woo la ba nga ñëw mbedd la bërëm loo la ci mbedd mi nangu sa alal nga jóg dem sa yoon mais loolu tubaab def nañ ko fii Sëñ Tuuba taxaw ne man de xeexuma jaamu yàlla def ak defar je vais essayer de formater les esprits yóbbu leen ci yàlla tubaab bi nag du fi am su ma ko sàllaaw di dina fi am ñuy dox di dox du ma jaar ci yenn détails yi parce que yooyu wax nañ ko ba sonn mais damay dem ci Gabon bi ñu ko yóbbu directement ci doomi aadama kese mu am xel bés bu ñu la yóbbu woon Gabon Mayombe gii ñun ñii ba léegi nii suñu la yóbbu woon Mayombe soo ñibbisee feebaru Mayombe moo lay faat Sëñ Tuuba ne fa juróomi at gisul ndey gisul doom gisul jarbaat gisul xat gisul kenn gungewu ko ci yëpp mu wéet lool sëy Sëñ Tuuba dafa wéet lool dafa wéet ba
wéet gi dafa jommal ñu bari te mosul xal nga ne dem naa ñëw naa de waaye def ma fi lu leen gàcceel Sëñ Tuubaa mënu ma ci wax daal ndeysaan dafa triste Sëñ Tuubaa dëgg la nit ñi xamuñu ne Sëñ Tuubaa dafa triste Sëñ Tuubaa même soo ko bëggut sax histoire am soo ko liiree rek war ngaa am ñëwantal ci moom ci doomi aadama dong laa wax dëgg la ay faits divers yooyu sax man du ma ko wax damay wax di nga am sa humain rek wallaahi ba ma ko jàngee ba xam ko boobu maa ngi am ay ndeysaan maa ngi def 4e kii collège ci laa njëkk a dem jàngi fer idi ngir mën a jàng xasida Sëñ Tuubaa 4e collège je suis de 77 am naa 48 ans 4e collège xam naa loolu yàgg na ci laa commencé ndeysaan dem ci Sëñ Tuubaa jàng xasida di jàng taxaw kuréel di kuréel dem Touba dem màggal dem Touba dem màggal dem Touba dem màggal Sëñ Tuubaa jaral ma lu ne dañ doon jóge fii di mës naa wàcc buntu Touba dox ba Madiyaana ngir Sëriñ Tuubaa yëgu ma sax coono yi en tant que handicapé physique kooku du ay foofu te soo jàngee tuuti xam tubaab nu mu dangereux ci mental yi doomu aadama nu muy nootee doomu aadama Sëñ Tuubaa génn ci war nga ko ne Mbàkke doo morom jërëjëf war nga ko ne Mbàkke doo morom waaye nag Sëñ Tuubaa sax dafa sori nañ dem Cheikh Ibrahima Fall ak Wari Diall moo defar début bi moo defar milieu bi moo defar fin bi Sëñ Tuubaa li ma doon sax maanaam wéetu Sëñ Tuubaa dafa wéet ba ay mbokkam sax gisul woon ay mbokkam maam Cheikh Ibrahima Fall moo defar lépp ñëw ne kii du morom de kii du morom de Mbàkke damaa toog ak yàlla comme dugg fii dëgg yooyu man Sëñ Tuubaa foofu rek laa ko kal humanisme bi beauté bi xasida yi jàmbaarte gi dëgg la Sëñ Tuubaa toog nañ fi Sénégal am problème mu xaalis jamonoy tubaab bi moo génne ay milliers de francs joxe ko ngir ñu bañ a dévaluer franc CFA bi te loolu mu ngi ci archive yi Sëñ Tuubaa daal man bañ naa TikTok yooyu du mu déglu mu fu ñuy waxee Sëñ Tuubaa lu négatif non rus naa ko dëgg la ndeysaan ñi ko def dañoo xamul rek te loolu day yokk yoon bi dëgg la te gis nga Sénégal gii du ma ne ñëpp nañ doon ay murid ndaay ñëpp mënuñoo doon ay ndax yàlla sax ñëpp gëmuñu ko dëgg la mais nañ rafetal rek dem Sëñ Tuubaa suñ ko defoon wallaahi dañuy dox di for ay or ak jamono ndax deful kenn dara Mbàkke wallaahi deful kenn dara ru xam la toog fa la njaareen fi ñu ko def yóbbu ko ci dëkk bu mbay nii loolu mooy lan ndax tubaab di ko humilier asu fi defee fukki fan da dee asu fi defee ñaar fukki fan de Sëñ Tuubaa ngi fi ba tey suñ doon héros tubaab barki alxuraan ni ñu def Marianne def ko Washington Denzel xaw ma nan Washington bi nekk acte président état doon lañ koy def exactement mais nit ku ñuul moo xeeblu boppam exactement nit ku ñuul moo rusa sax wane boppam moo tax ma lay ñaanal rek nga yàgg fi téwér ndax yow lu ñuul nit ku ñuul am na yàgg wane sëy billaay damay xool ci yow Cheikh Anta Diop mais damay xool ci Sëñ Tuubaa ndax su la neexoon am na million nay kofu cravate non yooyu c'est de la tristesse dëgg la xamoo sa ADN wallaahi Sëñ Tuubaa dafa doy lépp dafa doy néew ma nag ñëpp gëm quoi sama position la mais ñu rafetal wax lu am solo nañ rafetal wallaahi kon Sénégal tubaab mais da ngay xool da ngay jàng ay Molière ay nangam sangam mais ñooñu suñ élèves yi xamoon ñooñu ñooy ñan duñ leen jàngati am na loolu duñ ko wax ci caméra mais waruñu leen jàngal kon ci école yi Sëñ Tuubaa non Sëñ Tuubaa waxuma la jàngal mais Sëñ Tuubaa ñu dugal ko ci école yi daal di ko jàngale gars yi bañ ko war a def dafa yàgg Mbàkke dafa yàgg sëy loolu dafa rusul sax ñu toog ne Sëñ Tuubaa dañ ko war a non di ko wax sama dama ko rus a wax man njëkk Sëñ Tuubaa dañ ko war a dugal jàng loolu dafa fekk nekk mais Cheikh Anta Diop dama Cheikh Anta Diop États-Unis mais ay chaire lañ ko fekk réel Cheikh Anta Diop fii loo koy xamee élève dëgg la je peux pas man mii j'ai fait 4 ans de philosophie pas dire quelque chose de Cheikh Anta Diop mais les Américains viennent au Sénégal puiser Cheikh Anta dem États-Unis toj foofu Cheikh Anta Diop ci bu wér non on est faible mentalement nos dirigeants sont faibles nos sëriñ sax sont faibles dëgg la on est faible une nation très faible complexé mooy complexé parce que quand tu es complexé tu es faible mais loolu la jógee fii loolu la Sëñ Tuubaa bëggoon dindi ci mais loolu la mënoon dindi ci mais est-ce que loolu dégg nañ sëriñ bi sëñ bi dégg ci des na mais jàmbaar yu mel ni yow ñu ngi koy dégg waaw te tama sëriñ de sax sëñ Moustapha yàlla yokk na dafa ne ñun Sëñ Tuubaa ñun duñ ko xamale ñu jógee fële ñoo ñu xamale wax nga ko dëgg la Sëñ Tuubaa daa man yàkkam tuuma da nga ci juddu wala dëgg judduwuma ci séeréer pire la ndeysaan mais sama papa yàlla dafa dogaloon mu teel a bëgg islam sa papa da doon julli am ñu ngi dëkk fii Njilaaseen après Jaxaw 3 kilo sa papa da doon julli ñii cëpp suuf si mu julli da ko tuur
séeréer lañ dëgg la ak kay ñu tibb suuf xanaa xanaa dof de mu ne kii dina dof de li muy def nii lan la sa pap góor gu baax allahu akbar góor gu baax moom sëñ Abdou Khadre la jébbal Abdou Khadre Tichori ñetti yoon ne ko sàllaaw de billaay li may wax dee fen yàlla ma fekkee rawal sëñ Abdou Khadre ne ko sàllaaw de nangul nañ la si njëbbal sëñ Abdou Khadre imaam ok kooku nag moom dara jooj moom ma inspiré ak li ndimbalu yàlla ak sëñ Tuubaa ak moowul nag doo ñëw waaw Ahmadou daa tànn ay mbiram de wér na non bokk ci taxul bëgg ci taxul nga bokk ci dëgg la. sëñ Tuubaa or la ak jamaa munoo am xol bu bon ñëpp nga yéene jàmm soo dee murit sa ennemi da koy xool mu wax lu la naqari nga ne xam naa sëñ Tuubaa may jàngal àdduna rek da ngay dëkk ku la bañ sax ngay rafetal jëmale ci moom wallaahi dëgg la ñun amuñu kiñaanu àdduna ñun dañoo fri dëgg la ndax Ahmadou Khadim Mbacké wallaahi foo fekk du ñuy reyee wallaahi ñun ñu am dépense suba sax wala bi fi ñu jóge suñ dañ toog kër ga amul dépense boo xuma la amul tey de dama ne kër ga amul dépense yenn saa yi mais dañu ñëw fii di rey di attaaya nit ñi ñuy rey parce que dañoo xam ne jamaa ak or la ñor imora ñu Ahmadou Khadim te li mu wax du jaas bokk bàyyi laat moo ko féddali nee na Serigne Touba nee na bàyyi laat nee na Sénégal dinañ toog bés dina ñëw nga génn yëkkati say junni bëgg a dimbali nit doo ko gis ndax ñëppay om la sëñ bàyyi laata ko wax dëgg la te ñu ngi dox jëm ci jëm nañ ca nañu nangul sëriñ bi rek jëm nañ ca waaw ndax sëñ Tuubaa ni mu effacé yenn yi wér na indi dëgg même dëgg bi su moteeg su motul xam nañ ne ñu ngi ci tànk dëgg ñun xam nañ loolu wér na sëñ Mourtala yàlla sëñ Mountakha Mbacké amiin borom dëgg bi waaw moom leeral na ko noobul la mooy cant bi te pourtant dafa jàng ci arab yi jàng sëñ Sam nee na mësumaa gis ku jàngee ay téere ci kaw suuf sëñ Mountakha mii sëñ Sam ko ñu bëri nag xamuñu ñu bëri xamuñu ko sëñ bëri waaye nag suñu doon dëgg la da leen di wax olof rek wax ne baat du wan leen zaayir rek ok le taux de livre bi sëñ Mountakha lire amul ci kaw suuf xam kan lañ koy natable sëñ Mansour borom daara yi dëgg la moom la sëñ Sam waxoon ñaar ñooñu li ñiir ci ay livre Sénégal amul nit ku ko lire mais doo ko sant ci xamuloo lu koy wane sëñ Tuubaa ko ñor dëgg la taalibe rek xaala rasu naa defarul àdduna li defar àdduna mooy xol wér na ku ne nag fa nga ne soo defee ni murit ñi def rek lépp day baax rafet xol rafet jikko rafetal dëgg la ndax dañoo am rendez-vous bu mag muy yowmal isati jalla jallaaloo bés bu ñu tasee ak moom lu waaye doon jaay dina jar wallaahi dëgg la moo tax murit dañoo noppalu ci côté boobu mën na mer de mais mer bi du yàgg lu nit am yéene na ko la murit dëgg la te lu ñu am jox ko sëñ Tuubaa wér na ay non seen yaay non dañoo xam ki ñuy jox dëgg la ki ñuy jox da nga ko jox benn mu jox la 200 000 dëgg la ah doo jox sa yaay jox sa papa dëgg la mais naa ji foofu ba pare rek mais amalgame la rek dëgg la amalgame la sant te yëppay dox laa ilaaha illallaah léppay dox dëgg la xam nga soo lay wax sëñ Tuubaa dafa am jëmm joo xam ne kuy bëgg wax ci moom dara muy sëriñ Abdou Karim Mbacké Makaarim Akhlaq dëgg la mais ku ko rafet jikko dëgg la dans l'histoire du Sénégal mësumaa gis sëriñ bu woote asalaamaaleykum ñu ne maaleykum salaam mu ne képp ku am loolu ñooñu di jëfandikoo muy ay photo yi ambulant yi beeki kooku ko fi woote dëgg la kan moo ko fi woote keneen wallaahi dëgg la dina dund ba kontaan wallaahi te su dee ajjana la jëm boo rek ajjana bi ko suñ tubaab dëgg la ñaan moom rek moo cëral handicapé yi ci kaw non mais loolu c'est extra minute dëgg la borom xol bu rafet ko non Makaarimul Akhlaq la woote wallaahi dëgg la il ne laissera jamais à rate les handicapés wér na fii Sénégal nag loolooy problème mu dëgg Sénégal dañoo fonkul handicapé wér na balaa ñu laa gën a toroxal sax ñu jox la poste bu baax ñu toroxal non mérité wu ko day soox imam bi ne fii ñu bëri dañ koy contesté dégg nga ibaadu la parce que day soox dégg nga ñu bëri ne nañ noo waru fee jiite ça c'est quoi ça mais loolu complexe bi ñu doon wax ci lay duggaat mais c'est ça parce que kooku valeur humaine bi moom lay dégradé ci aspect physique bi Allahu akbar sëy te lépp solo ci nit wax nga ko sax mooy xol bi mooy jikko ji quoi gis nga même histoire bu fa ñëw sama xel xoolal ma jëmm jooju yàlla dogaloon muy jaay boppam ci waxin dëgg la ba mu rombee xaj ba yëkkati koketam may ko ci ndox mu naan yàlla dugal ko àjjana mais jaay sa bopp moo gën a terrible ci nattu yi wallaahi dëgg lan la dëgg la xal bu saliin ci bu wér fii lu waaye am yéene ko yow amal sa xol bu rafet nga xool kenn du la raw wallaahi dëgg la da ngay dëkk ci baraak sax am yàqit boo xam ak péex moo xam wér ne nit mënu koo sentir mënu koo xam di la ñëwee dëgg la xal bu saliin moo dëgg la dëgg la
macha sëñ Tuubaa nag loolu la ñu may. loolu la ñu may. maa ngi tudd de murid. sëñ bi dafa am solo sëñ Mor tey sunu émission bi. ni ñu ko tàmbalee am na solo lool ndax itam lépp dara génn si jàng ak jàngale ndax sëñ Tuubaa dafa ñëwoon ngir jàngale wane aw yoon mel na ne moom la Mame Baye Laat mu baax mi nga xam ne juñu nga ko waxoon ne sëñ Tuubaa dafa ñëw fekk yoon mi nga xam ne ci lañ sala salaam jaaroon mu mel ne dafa tilim mu fàttec ko ba mu set wicc mu jàngale ne yoon waa ngi nii ñoo leen ñu jaar ci te yoon woowu itam li ci ëpp solo wax nga ko sànq mooy xal bu salim sakkiina gi te loolu itam lu am solo la ndax nit su amul ak dal bu dëkkoon ci ay état doon ay milliardaire dañuy obligé di la convoquer ci pôle judiciaire financier di la sonal di yàq sa der te loolu yëpp dara jaru ko mu mel ne lu am solo la ñu tàmbalee ci émission bi tey mu mel ne tudd nga sa village d'origine waaw foofu nga gane àdduna foofu itam nga jàngee école. waaw bon cette histoire là c'est une histoire un peu rocambolesque et triste. ndax dama nekk ko dama juddu en 1977. nekk daal gentleman. dëgg la. yàlla may ma taxawaay may ma sama yaay ma koy nettali. ndeysaan. ñu dem ba ma am 5 ans. ñu nekk Dakar ndeysaan sama yaay ne sëñ bi man de gëj naa gis sama papa ak sama yaay mooy wax. d'accord dama bëggoon dem village seeti ko. sama papa il a été très tôt averti dans la vie dafa amoon vision mu ne yaa ngi dem de waaye su ko dara méttee rek indi ñu ba may am 5 ans. ñu dem village waxtaan kërën nekk fa ba si yàgg. sama bopp di metti métit bi jéggi dayoo lool. sama yaay nag commencé tiit ne doomu jàmm bi papam de waxoon na ma ne naa ko indi waaye balaa ma ko indi xaar ma faj ko. mu dem ci sëriñ si am di empiré wu ba jékki-jékki mu taxaw na mu benn bés mu nga daanu tànk yi baaxatu. ñaari tànk yëpp dañoo benn baaxatu woon. benn baaxatu woon. sama yaay ne ci sëriñ si lu mu am jaay ko ndax ragal na dem dellu Dakar ndeysaan paa bi naan ko waxoon naa la ko. mu nuur ci loolu ba sama ndiggali boole ci lépp su ma toogatee dënn laay toogee lépp ko moom. à l'âge de 5 ans 6 ans diggante ko. 5 ans waaw. dafa metti lool. sama yaay jaxasoo lool. dañ doon gas suuf sax di ma ci dugal rek pour uniquement muscle yi mën a tendre mën a. fii la amee xam nga sama papa moo dëkk Njëlaaseem Jaxaaw. sama yaay Njuuf la dëkk. fii ci Ñaaxar. dëgg la. moom sëtu Buur Siin la foofu la dëkk. foofu la amee. mu tiit mook yaay mook sama maam ñu nekk na ko ba affaire bi ëpp loxo. rek sama yaay ndeysaan bu faan ma rek daw ci Dakar. ñëw fekk si paa bi na ko waa mais yow lii lan la mun man de sëñ bi damaa jom. lu ne jéem naa ko daal mu ne ko waxoon naa la ko ne woon su ko dara métti rek indi. ci la ma sama papa ne jamono yu paa bi nag xawoon naa am wecc xaalis tuuti. yàlla may na ko tantan. ma yóbbu ci ay naar ñu may maase. di ma maase. may jooy mais xam nga yaay jooy yi métti na métti boobu sama yaay mu ngi naan ay sëñ bi teg ko yóbbu dëkk ba ñu cuur ko ndax ci rab yeeg nangam ndax ci rab yee koy dóor nangam ak nangam. sama papa ne ko déet bàyyi rek. ñuy dem di dem ba récupérer. ndigg li récupérer benn tànk pied droit. jooy yi métti nag sama yaay fi mu ne déedéet dañ ko yóbbu dëkk ba. looloo indi sama handicap physique. après ñu récupérer fépp ba mu des tànk gauche bi ñu nekk di rééduquer ba yàlla dogal nag ma mën doxee nii looloo indi sama handicap mais juddoo waale woon. dëgg la. mën naa am jëf mën naa am lu ne mën na ko mën dogalu suñu borom mais loolu tax ma handicapé. dëgg la. mais dara dalu moo. dëgg la. fa laa juddoo nag. coono googu déchirure mentale boobu. agression mentale boobu. nga juddu am 6 ans jóg doxoo comme sa morom yi. mais c'est terrible sëy. dëgg la. sëy loolu. moo tax ku ma cof rek lakk. dëgg la waxuma ko billaay maa ngi koy dëgg la ndax loolu. dëgg la. nga nekk xale nit ñi di dox normal. doxoo normal. dëgg la parce que alxuraan y a pas de déchirure psychologique bi ko gën a affecté. dëgg la ak âge boobu aussi. dëgg la. paa bi xool ci école yi daal benn école inclusive moo tax Sénégal liggéeyuñu tubaab bi su ñuy dee dem àjjana xam nga lu tax. dëgg la. ñoom dañoo fonk. ñi nga xam yàlla. da leen a nattu dëgg la. nga gis góor jigéen bu la romb di dem àjjana nga naan ko mais yàlla waxoo woon nii mën a ma dee te fonk sama gars yi. wér na.
xam naa waxit bi nag choqué ñu bëri. dëgg la yow yaa ngi ci jikko daal. maa ngi ci jikko c'est important quoi. te yàlla lu mu bindu doomu aadama moo ko si gënal. nga nekk noonu ci école yi. ma sama papa wul ci école yi mu amoon benn école bu ñuy wax école des handicapés physiques Grand Yoff Talibou Dabo. Talibou Dabo waaw moo ngi dégg. mu yóbbu ma fa. ma ne fa mais premier choc émotionnel bi ma njëkk am mooy da nga dugg Talibou Dabo. non tu vois des choses yoo xam ne. Allahu akbar façon handicap yoo xam ne sëy. loolu man ba léegi nii dama ne man nan laa mën a survivre ci loolu. mais yàlla sañ na. dëgg la sëy yàlla. wallaahi koy foyere da nga ko xam. yàlla sañ na sëy. dëgg la am na ñoo xam ne seen yaram écaille la woon écaille. barki alxuraan ñu doon ay xale innocent defuñu dara yàlla defuñu dara. dogalu yàlla. écaille. yi ñoo xam ne non suñuy dox dañuy bërëngu. ñii di raam. ñii di yor ñaari bekke suñu non mais c'est déchirant. mais école boobu du dugg fa mais xam nga quand tu es dans ton milieu. tu te sens pas en sécurité. exactement. ma ne fa def 6e. def 5e ñu tëbal ma yóbbu ma 3e. j'étais un phénomène. macha allah intellectuel barki alxuraan. soo bëggee nga dem Talibou Dabo nga rawal. yóbbu ma 3e. may jàng di ko ñafe. on est c'était une école bien inclusive vraiment. da ngay ñëw car moo lay jël si 9h la pour yi commencé. midi ngeen añ. après ñu tëral leen ngeen tëdd nelaw. xam nga dans sa protection rek. exactement da ngay sentiraat sa bopp. tu as des ailes qui poussent. nga décuplé wu nag. nekk ci njàng mi. ñu koy def di ko def ba yóbbu ma CM2. waaw ba mu jógee 3e dañu ma yóbbuwaat directement. CM1. parce que c'était un phénomène. boobu 7 ans là man brûlé wu ma étape yi. ma dugg école normale. sama carte daal soo xoolee xam ne aw ma jugement. ma ñëw CM2 on était 21 20 yëpp am entrée en 6e. te 5 yëpp il était placé les 5 premiers du centre. jamono jooju nag laa njëkk am déception sama àdduna. parce que jamono jooju dañ ne woon. waa Talibou Dabo les 5 premiers dañ leen yóbbu France yu jàngi. parce que Sëñ Touba. on était des phénomènes. madame Elisabeth Diouf ñëw ku ñëw joxe kàddoom. mais non yéen après si vous avez le CFE on va vous envoyer en France vous allez continuer vos études parce que vous méritez pas d'être ici. yéen beneen affaire ay virtuose ngeen. vous connaissez la politique sëy. ay baadoolo lañ ñun ñëpp amuñu dara. naa fi daan ay famille extrêmement pauvre. mais kon gars yi am doole dañ lay fële dugal seen doom yóbbu la foofu choc bi fa la njëkk a amee. ñu toog bu sonn déggatuñ ci dara phrase bi xëddee. rend hommage à mon maître de CM2 tamit ndeysaan. nit ku baax monsieur Ndoye. nous a beaucoup aidé. parce que da ngay nekk handicapé moom xoolatul ci yow handicap bi esprit bi lay xool intellectuel bi lay xool. dafa gis fa ay jigéen yoo xam wër nañu duñu am jëkkër. ndax seen partie. seen partie kii ci suuf. inférieurs yi daa mokk rumbax. gis ñoo xam ne ay Issa ay seen ñaari loxo yi dafa dagg. te teewul ñu ngi classe. non fii tànk la ñuy bindee. wala ñu loxo gémmiñ. mais kooku fu muy wokkatoo jëwriñ. yaa ngi xalaat toilette am. non àdduna bi c'est cruel. léegi gis nga ne Talibou Dabo état bi ay Talibou Dabo yu bëri waroon naa. parce que soxla nañ ko. c'est yàlla na fi yàgg ci wér. non état bi c'est un état. je suis trop impulsif moo tax bëgguma génnee moom. dëgg la non. mais ils ont bousillé des vies. ñoo xam ne mënoon nañu toog seen bureau. nekk ay handicapés yóbbu Sénégal des mois en avant. wallaahi ndax xam nañ xel. mais ñun bi ñu amee entrée en sixième. 90% dañoo dem yolwaani. c'est vrai barke alxuraan dañoo dem yolwaani parce que école yi ñu leen yóbbu nekkatul école inclusive école exclusive ñëpp a fa. mënuñu yéeg escalier yi mënuñu yéeg ci oto yi wala CM yi ñu yóbbu dafa sori fi ñu dëkk. mais j'ai un ami dafa am bac faatu. xam nga lu tax. coono gi mu coono. handicapé la nekk di yéeg di waat dafa am bac motul 2 mois mu faatu problème biir la am dañ ko opéré mu dee. 90% ñi am entrée foofu dañoo dem yolwaani. man maa ci desoon. Jacques Aimé Coli. tur yi dama koy fàtte Ibrahima Fall. malgré tout.
malgré tout doo sentir benn soutien ci àdduna bi dañ ma yóbbu CEM Amadou Traoré ma ñëw gis ñëpp di dox normal mais je suis devenu presque un fou xam nga ñaar laa jël bu 6e moyenne 10 la am te ko xam nañ ko tëbal ñaareel classe moyenne 10 parce que je connaissais pas les xaw ma lii ñëpp parce que amul benn structure d'accueil amul accueil amul bu leen jël après l'entrée en 6e quoi ñu waroon leen yóbbu France yóbbuwuñ leen utaluñ leen un CEM inclusif te comme ça on a bousillé des gens des virtuoses des génies léegi doon impacté sa 6e impacté sama 6e impacté sama 6e impacté bu garaaw fekk tam paa bi ndeysaan liggéeyam yàqu waaw da ko impacté ba li ma gën a impacté loo sama 6e sax mooy dama ñëw xam nga jamono yi may def si tali bu daaba j'avais pas de temps dugg naa ci car bi dem naa 6 heures laay wàcc maa ngi sama kër mais ma dugg CEM Amadou Traoré léegi j'ai un peu de temps may foo ci mbedd bi mais pour te dire que la société sénégalaise elle est mesquine mais say xam nga nu ñu ma doon def dañ naan dañuy dàqee bàyyi ba may daw ñu fu padd ma daanu ñi koy def ñu ngi fii ma leen di xool te ay mag lañ c'est des adultes qui devaient vous protéger quoi dañ lay padd nga daw wala ñu fexe ba nga toog ci benn kii xam ne handicapé nga ñu dañ ma doon dugal ci benn éponge bës ma sama yaay neew fa ba sama yaay mu ngi woon village sama papa man ak sa papa rek ñoo dëkkoon moment yi ba may def CEM Amadou Traoré dañ ma brimé ba toog naa benn bés ne yàlla man dama lay laaj man lu ma la def xanaa man maa waroon gën a yeyoo protection après nag góorgóorlu ba dem CEM ba dem 3e yàlla dogal ma am entraînement ma am BFEM mais sa relation professeur yi yan prof ñoo la si gën a marqué au collège ak ñan ñoo si gënoon am compréhension ak yërmande ci yow bon franchement parlant mënuma la wax ban prof la ok kon amul 6e parce que 3e xam nga soo dee ñoo xam ne dañ la marqué di la remonter moral moral psychologie non man maa jàng ba pare ñëw di remonter valide yi moral mais man kenn mosuma remonter moral du sama yaay du sama papa sax xamu woon loolu sama yaay jàngul remonter moral jamais man si j'étais avisé à temps je serais pas ici man professeur xam nga soo dee handicapé tu as presque la bougeotte parce que da ngay bëgg a mel ni nit ñi non nit ñi duñ comprendre tu es toujours tout le temps en action parce que lu ñuy def da nga naan non parce que ñëpp def nañ benn bés lay saan ma seen benn prof di ñëw rek ma ne ko Ndiaye Dose ngi ñëw en tant que handicapé ma daw dugg ci classe Ndiaye Dose lu mu waroon def ñëw na ma ñaan tey nga bàyyi loolu kenn ko wax ak ma mais dafa ñëw poñe ma yëkkati ma ba ci kaw ne soo ma di waxatee Ndiaye Dose ma nokku la devant les élèves waaye après yow ça t'affecte pendant plus de 2 ans yow tu as une phobie de parler wala tu as une phobie de marcher tout à fait sëy Sénégal c'est triste quoi mais jàppale wuñu handicapé yi xamuñu leen sax fii handicapé waroon dox ci benn parce que y a 250 millions de voitures ki ciy romb gis benn handicapé yóbbaale ko barke Serigne Saliou Mbacké motul 10 ci Sénégal te ñoo xam ne defuñu dara yàlla moo leen ko nattoo rek ñu war leen a boole ci société te ñu ne ay jullit lañ c'est vrai dégg nga mën a sëñ Abdou Karim Mbacké lu waaye di wax ci moom na doon jàmm ndax yow torox nga ba pare li mu acte boobu mu def lu mu defati yàlla baal na ko ma ñaar ñi nag waruma leen boole muy Wally Seck ci la bokk moom laa mës a gis un artiste du Youssou Ndour du kenn artiste bu sa ñëw taalib bu daa mën na leen ñëw leen ma tëggal leen concert may leen 10 millions Wally Seck ko def kuy wax ci Wally Seck xamoon looy wax man si doit laa gëm man mais ku def lu baax dama koy wax wallaahi dëgg la Wally Seck maa ko wax dëgg la àjjana la jëm bu yeboo nit ñi ne noo ñaan moomoo àjjana ma ne mais yàlla moo ne dëgg la nanga mag naa am jaru ñu ci sori mooy coquette bi nga joxe sànq exemple coquette bi
ak ki doon bind ci tàngoor benn wej taxaw si ko mu bàyyi ko ba mu naan barke sëñ Saliou. sa collège mais après 6e bi ndax jot nga amaat ay remonté wala niveau bi dafa passable noonu rek. maanaam 6e 5e 4e. bon maa ngi woon ci kii boobu rek tempérance boobu rek. ay 10 11. parce que milieu bi. te sëy. noo sëy nit ko ñuul soxor na. man dama doon def entrée en 6e ak 3 personnes. ñoom seen papa yeeg seen yaay dañoo bëri alal. xam nga nag ndax am na impact ci man mais man lépp ragaluma li may wax. seen papa yeeg seen yaay dañoo amoon alal ñun ñu dëkk. sëy ñu def entrée en 6e ñoom boos yi amuñu man damaa am maa jël 2e sama sant. kenn ki ne lii du yoon lii nañ ko xoolaat lii du yoon. kooku mën naa am loolu def na ma ko. te waa ji amoon xam-xam la. sëy amul lu may wax loo xam ne du dëgg loo ci laaj ci dëgg la. rawal c'est une histoire triste. non mais bëri ay jàngale ak ay jàngat. ñu dem régie déglu sunu mbokk élèves yi témoignage yi nga xam ne wax nañ ko jëmale ko ci monsieur Niane muy témoignage yu am solo yoo xam ne li ñu wax yëpp dañ ko dund ak moom ndax mi ngi bëgg a yàgg ci lycée bi waaye tam taxawaayam yërmandeem jëflanteem ak élèves yi ak administration bi ak professeurs yi lépp dafa rafet waaye itam dafa ànd ak passif ànd itam ak dëgg bu baax a baax mbokk yi ñu dem de ci biir soit ci plateau. Déjà, ñu nekk professeur sant di élève lycée bâtiment général maa ngi tudd El Hadj Modou Diagne classe seconde L0H. Bon monsieur Niang dafa nekk suñu benn surveillant boo xamante ne ku baax la en fait dañuy génn ci yëpp yoo xamante ne situation yi ñu dugg yoo xamante ne bu ci duggee moom boo ñëwee ci moom en fait da lay gàllankoor ci quoi parfois dañ lay dàq ci affaire de interrogation orale jàngum leçon boo ñëwee da lay taaj fii jàngaloo say leçon en plus. jox la ay conseils yoo xamante ne bu fekkee góor nga bu fekkee góor dëgg tuuti nga nga am jom bañ a defaat loolu la même chose alors bu fekkee tamit wàllum jël billet la boo ñëwee nan laaj lan moo tax nga absenté en plus lan moo tax nga jël décision ne da ngaa jël si billet après dina la wax boo ko waxee sa li nga xamante ne moo tax nga absenté après dina la wax li nga xamante ne moom ngay defaat pour la prochaine fois de la garage encore une fois boo soxlaa ay conseils tamit boo ñëwee ci moom mën na laa gàllankoor wax la lépp nga xamante ne mën na laa jëndale encore nga bañ a duggaat ci situation bi. monsieur Niane man maa tudd Bassirou Faye dëkk Diourbel man ak Niane ñoo bokk bureau bon man ren laa fi ñëw nag mais moom laa fekk vraiment mu nekk nit ku baax ku nangoo liggéey ku nangoo sonn ci doomu aadama surtout élèves yi di sant bi élèves yoo xam ne dañu am problème pièce d'état civil day ci xar tànku tubayam noonu lañ ko waxee sax encore da ci def lépp pour ñu seen élèves yi am pièce d'état civil même ñi am problème au niveau fële dossier fële office du bac di koy jaral bu ñu dem office du bac di lijjanti foofu seen ba ñu jëlaat leen donc bu baax la bu am yëg-yëg la ku bëgg nit ku am le sens des relations humaines xanaa di ko ñaanal daal promotion moo xam li mu bëgg yal na ko yàlla defal te mu jikko ñu leen di gërëm di leen sant vraiment yéen a ngi def liggéey bu baax ci dëkku Diourbel leen ci gërëm di leen sant di ñaan Baol Times mu jëm ci kanam ci kaw Je me réponds au nom de Mamanta Mbacké, élève en classe de seconde L0H. Monsieur Niane li ma xam si moom nit ku baax la à chaque fois dañuy guider pour ñuy jàng concentration am ay notes yu baax boo am day am ay notes yu baax yow da ngay doon xaritam bu fekkee nangu woo jàng comme ñun suñu parents yi féetewee rek moom loolu ñu féetewee di ñu guider ci lépp loo xam ne daal ci lu baax la dañu koy wax parce que mu ngi étude yi nañ ci concentré wu ndax ëllëg mën nañu yóbbu fu nekk ci àdduna bi mën nañu def ay concours mu ne parfois bu fekkee da nga bëgg a def concours boo ñëwee si moom boo ko expliqué moom dina la ci jàppale bu baax a baax nga am problème ak professeur moom moo lay jàppale ci loolu noonu bu nga dàqee classe bi problème bi tout en tout cas daal c'est une personne bien ñu ngi koy sant daal di ko gërëm kontaan nañ ci moom trop. la mais daf ma jàppee comme doomam billaay su ma ñëwee si bureau bi lu nekk damay yedd di ma conseillé te lépp lu ma yedd dama ci gis loo xam ne njariñ la pour ëllëg.
jërëjëf mbokk seetaankat yi yéen a ngi seen émission parcours jàngal ma sa bopp fii ci Baol Times réalisation diffusion Mor Sène présentation concept Pape Fary Seye tey di dalal monsieur Ndiaga Niane nekk jàngalekat waaye itam nekk ñi nga xam ne ñooy saytu xale yi ñu gën leen a xam ci surveillant fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel ñu fekk ko nag ci biir bureau fii ci lycée bi di am ak moom émission bi monsieur Niane ñu ngi tolloon ci bi nga amee entrée bi nga amee BFM. BFM war a dem nag lycée. lycée. ñu naan ko lycée Blaise Diagne. Blaise Diagne. waaw nga dëkk fan ale ma dëkk benn tali. Oh. xam nga benn tali Blaise Diagne àdduna bu tukki la. ci ànd oh oh. j'ai marché benn tali dañ ko dox naa 4 ans. non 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 non. si non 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 non. dox naa ko 4 ans. da ngay jaar bopp jaar génn ENA dugg 4 ans matin soir. non si le monde s'effondre. non. si dox naa 4 ans. su ma amee benn fukki dërëm ba jël ci fa laa jëlee ba lan ba jëlee kan moo lay yóbbaale 4 ans. mais foo jëlee force intérieure. loolu nag jaaxal na ma est-ce que du sëñ Tuubaa tamit. waaw. parce que man lu ma dal rek dama naa xam naa sama wàll la ci coono sëñ Tuubaa bi la noonu laay li jëndee sama bopp la dama naan peut-être sëñ bi dañ na lu ko. xam nga toog rek te nopp. peut-être loolu la aussi. loolu yàqal na ma njàng moo xam dama doon ñàkk dama doon ñàkk ba su ma dugg see xam nga nit ko ñàkk sa morom bi nga fekk leen seen RAS seen calmination nga ñàkk mais da ngay làqatu. exact. yàlla dogal nag ma def loolu seconde bi moom vraiment j'étais au top. amoon naa moins 14 ay moins 13. mun na benn dame bu baax oh là là kooku moom mën naa ne marqué na ma une dame en seconde may fàtte tur bi. benn dame bi woon dame bu élégante. ma def nii benn devoir mu may ma 14/20 français maa ëppale woon bu ma ko fàtte. fekk ndeysaan mu am ku gaañu ma koy présenté ma kon yoon bi daa guddoon ba su ma ñëwee tak premier muru Blaise Diagne fa laay jaar tëb xam naa doo ma gëm. avec tous les risques yow tamit. tour bi du ma ko mën. c'est vrai bunt bi jàkkaarloo ak canal 4 bi. merci xam nga mur bi soo jéggee kii bi intersection. waaw avancé tout am na mur fi Blaise Diagne commencé. waxuma CM bi de. lycée bi jëlee yaa ko dama ñëw tëb. pour mën a gàttal yoon bi. ok. ak sëñ Tuubaa. j'espère que ni yóbbu ñu woon ci kaw ci étage yi ci kaw. seconde yóbbu nañ ma ci kaw. xaw ma yow fii yow li gën a garaaw mooy damaa am sama concours volontariat bi dama koo def am ko xam fu ñu ma yóbbu. Thialy Maroon. dans quel département. fii la côté Ndindi en tant que un handicapé physique ñu yóbbu la Thialy mooy yow société bi. Dakar nga jógee. Dakar laa jógee ñëw fii. def fi 6 mois famille Mbow yi nekkoon fi laa nekkoon je leur rends hommage. maa dinañ ma baal gëj naa fa mais maa ngi. koy jéggalu di ko dëgg la yi tey. ku ma gisul rek àddunaa ma njatt. mais ñëpp laa yéene jàmm. yow dañ laa war di siyaare si sax yow. Thialy Maroon nañ ma yóbbu. un blague boo xam ne No Man's Land boo xam ne. te xam nañ sa situation. waaw yow moom Ndiaye la woon Mambala il est témoin oculaire. Mambala kan intendant. Mambala mu ne kii de non garaaw bàyyi ko kii il est parmi les meilleurs de sa promotion. le major de sa promotion mu ko bëgg a yóbbu Thialy pour mu dekkil ma école loolu mooy ban wax. te seen i mbokk nekk fii. dans de Diourbel ville. Thialy mënoo ma presque à bousiller ma santé parce que charrette ngay yéeg charrette 2 heures de temps de charrette wala 1h30 te charrette bi du n'importe quoi. bref pour revenir à Blaise Diagne loolu laa daj Blaise Diagne man necca seconde nekk un brillant élève nag quand même seconde ba ñu considéré wala sa ndeysaan ne la yow mënoon nga def S bon damaa xam ne S damaa am ko ma briefing mais pap ku mën dañ laa dee. boobu ana paa bi. paa bi il est dans les mers de la pauvreté. d'accord ko liggéeyam da fa yàqu. mi ngi woon village wala. déedéet mu ngi Dakar. d'accord mu ngi koy ñafe Dakar. d'accord ak maire bi nga nekk ak moom. nekk ak moom. d'accord donc amul sax paas buñ la jox. man paasu bi monsieur Niane ngay dugg oto quoi. balaa caa ñu jox ko sama rakk yi.
man kii ñoo leen ko ñu paas. barki sëñ Touba. te yow bëgguloo benn yoon toog xaddi quoi. non loolu bokkul ci man. jom ji fu mu jógee jom di daal man sëñ xaw ma yàlla man damay bëgg sax xaru man toog naa. billahi wallahi wa taala ak bés bii ma dem nar a dem parcelle lañ dëkkoon ma nar a dem xaru ci sama yaay ma jël. parce que ndax un désastre social. c'est vrai. xaru. d'ailleurs sama yaay soo ñëwee kër nga laaj. sama yaay moo ma jëli. oui mënoo njaga jaru ko quoi. vraiment le cas de l'étudiant à Saint-Louis là c'est vrai que. non ñoom du ñu xam état psychologique. exactement la société aussi. société elle est responsable. elle est plus que responsable. une société pour ne pas dire elle est coupable. non elle est coupable et capable même. gars yi xooluñu kenn njaga kéw léegi sëy gars yi seen bopp rek. gars yi seen bopp rek mais nag heureusement que ñu ngi fi. dëgg la. lu ñu teg suñu borom teggi ko ñu jàkkaarloog ñoom. non amul problème ah. loo ma teg man yàlla laa koy xoolee nag. di santaale di sant sama soxna. ndeysaan. bañ ma koy may sax ay problème daa moom. boobu parce que handicap yaa ngi ci volontariat bi. maa ngi ci volontariat bi. damay tëb rek. d'accord d'accord léegi nga nekk série L. waaw série L waaw ba am bac baccalauréat di dox. waaw di dox tour quoi. laa ilaaha illallaah université. oh. université moom paa bi moom mu doon ma jox 200 bac bac L waaw. d'accord à 3 quoi yu orienté en philo. yow yaa ko demandé. man maa demandé philo parce que c'était D'accord, extraordinaire en très philo. bien. terminal da nga doon. terminal philo ay 15 ans ay 17. non loolu moom lu ma yàlla mayoon na ma quoi lu ma yàlla ubbil rek yàlla dama ci. dëgg la. ñu orienté la sans problème. ñun orienté ma sans blème. sa première. année. waaw allahu akbar. moom aussi c'est rien d'inclusif quoi. non da nga ñëw université. tu es dans un univers. xoolal ci man explosif. des milliers de regards. man yàgg ma am fit de grand. j'étais toujours dans le soubassement. ok. parce que aw ma woon fitu jàkkaarloog doomi aadama yi. ndax sama handicap. car rapide bi su ma wàccee buntu université. ma dugg. grand du ma aw fi nit ñi damay làq. dem ba fa. bois xam nga bois laa sori. xam nga créé wu ma bois la. escalier su ma koy yéeg rek problème mooy fii yaa ba mu fi ñëw loolu laa ko mën ak fii su ma yéeg fii damay am problème mais su nga ba léegi sax rien naa ma yéeg voilà di dem Souleymane Bachir Diagne jàngal na ko sama parti Serigne Moon Mbay si ko ñëpp jàngal ma ñëw première année xoolal amuma repère may jàngum gumba xaw ma sax luy valeur philo. J'étais un peu en retard aussi parce que paiement bi am na loo xam du ma ko wax mais jaar na sama xel mais rus naa koo wax. ma ne fa ndeysaan nag am ay xarit. jàppale. première année ma redoublé première année. parce que xaw ma nu mu demee. ñaari UV xaw ma ñett ñoo ma téewoon. philo ancienne. daan ko gaañu na sax saa. ak philo ancienne amul philo ak philo kii moom ngay boole ak philo moderne moom ngay boole. oo kan waaju baax waaju xam nga ko. dégg nga turam ku métti. mais jàmbaar la. boobu moom ma téewoon ak yaa naa philogène bi sax mu paate. mu téewoon ak épistémologie logique. épistémologie. Souleymane Bachir ñoo ma 4 yooyu ñoo ma téewoon. mais à part loolu. mu ñëw redoublé ñëw nag xel bi nag tàkkaat. mu ñëw nag di am ay 17 ak 18. mais ñu dem ba année bi di jeex sama tànk bi nag. fi ma koy teg nii toj. ndax dox bi. parce que j'imagine rek grande porte. maa ngi imaginer grande porte ba fak fi département Philo comme léegi. sama tànk bi dafa mënatul dem. ma passé mais li ngay passé c'est à peine ma bàyyi fi benn UV dem 2e année tànk bi ne ma nag doo doxati. ma am di terrible maux. su ma ñëwee da ngay ñàkk too xew. foofu nag laa rencontré un certain Daouda Gueye mii ñu nommé directeur de la formation professionnelle à l'université. noonu nit ku baax xaw ma nag gis nga ko ma dugal ko ci Facebook. Daouda Gueye. waaw kooku laa moom Ndiaga Dia. ñaar ñooñu. laa mën a wàcc alxuraan ne ñoo moom njëkk a soutenir ci live bi. Ndiaga moom ñu ngi xamante Amadou Traoré. dama doon dox mu ne ñaan tegal fi sa loxo may dox.
Ndiaga Dia dem sa docteur Guèye kii Guèye moom même chose tamit. ñu ngi ko nommé temps yi ministre directeur de la formation professionnelle ministère de l'éducation. ñu toog mu téye ma sama daal ay kay. kooku man tamit maa beaucoup boosté. xam day métti yow. su ma ñëwee damay dox si ak toog. maase tànk bi tout toog demaat loolu nan la mën a ànd ak jàng. après deuxième année ma redoublé ko ñëwaat. ma bàyyi dama mujj bàyyi daal ci laa bàyyi ba ma bàyyi. te amul benn association des handicapés universitaires. amoon na à l'époque. mais complexé. les étudiants c'est vrai. complexé tu n'oses même pas te dire que yow nangu ne handicapé nga sax nangu woo ko. tu as peur de ça. da lay traumatiser. dama doon wàcc daw si sama kër rek dugg sama sangu ba pare duggaat sama ba pour man sax génn bi sax. daa beaucoup bousillé ma handicap. beaucoup ñi ma bokkaloon ñëpp deuxième année tey ñoo nekk ay professeurs maa ngi leen gis télé yi nii te kenn dàquma ci jàng ay épistémologie 18 laa doon am ay logique ay 17 parce que alxuraan ay psychologie may dagg ay 15. billaay wallaay taala mais bon le destin. nul ne peut échapper à son destin. sant ko yàlla bu baax. mën naa am àjjana laa jëm àjjana dàq lool. yow sa xol bi da nga ko mën a am di dem feneen. waaw àjjana loolu rek laa sant yàlla. ci laa toog nag benn 4 ans di def ay cours parti ci koñ bii mën a jàngale nag booy mu jël daara dañ ma koy jox jël pro xoolal booy yi ma encadré yëpp ñu ngi France. tey su ma ubbi woon téléphone bi ñoom ñëpp a ngi France. mën a jàng. dama lay fekk nga am ay 25 ans ma yóbbu na nga jël premier. sa papa sax day tiit. ba léegi loolu daf ma topp jàngale. ci laa nag don boobu noo ma poussé nag ma def volontariat bi. am ko avec brio ñu ngi ma jox sujet pour 4 heures de temps fekk maa ngi def philo. ma def ko en 30 minutes ma génn waaj di ma palpe naan da ngaa tricher nangam ak nangam ma ne ko lu may doon tricher jaaree fii di ma fi nekk gars yi dem taxaw fee wax ma ne sëñ bi taxaw arrêté yow xam nga maay kan am xoolal ma damaa tricher nii moment yooyu sax su ma dëgërul woon sax mën naa am sama concours yàqu parce que dañ ma jox rek tag l'argent ne fait pas le bonheur ci philosophie amul brouillon nii laa yor 30 minutes jox waaj loolu da nga am si mën a ko doon nga ñëw jënd ci sans problème ñu yóbbu la fii kenn waxatu léegi ñu bàyyi la si dëkk bi non léegi ñu bàyyi ma dëkk bi xam ne ànd ak sama corps presque man maa fa nekkoon ànd ak mbaa benn daam bi xam naa Jurbel la dëkk fii lañ ko yóbbu benn école maa moom ñoo nekkoon handicapé foofu et marqué naa 12e génération aussi parce que bokk naa ñu fa dàq jàng su ma newul dàq jàng prof yi formateur yi mën nga laaj ku la neex incha allah le discours de fin d'année maa ko def mais dama tëb rek ñu ne ma yóbbu nañ la caali ma ne ko fa wii caali soo ko dégg sax xaw ma foofu yóbbu ma caali ndeysaan benn bled boo xam ne te li non loolu du ma ko nettali quoi parce que su ma ko nettalee sa dañ naan kii day fabulé daal daal na loo xam jaru ko li ma wax rek sëy yow da nga am chance da nga ma bëgg sëy yow am na ñoo mën naa leen lim fii ay Touré ay Baro dañ ma bëgg daal ñooñu njagaloo ñooñu ay g bas daa ñëw ren bëgg ma ñooñu duñ torox mu jaar ci kanam rek lañ jëm parce que nit ki fi mu jaar rek moo tax muy waxee nen ku ma ci cof mbaa nga def ma lu ma naqare xanaa ma baal la wallaay du ndam jiñ ma fii jiñ nañ ma fii lu ne mais at boobu la nit kooku gëj am jàmm ba tey nga jóge Thiali dafa ma jóge Thiali dafa 4 ans. d'accord nga xam ne 4 ans yëpp sareet moo lay yóbbu. ngay yéeg ko waay dañ bàyyi Thiali parce que ba léegi dëgër naa daal. non c'est vrai. ba léegi dëgër naa nañ bàyyi Thiali après ci laa ñëw Touré Mbond. fekk fa Loum ndeysaan un grand Loum. ndeysaan magu kii Pape Loum la tudd magu Loum bi nekk fii mu. ne nit ku baax. oh nit ku baax nit sans façon Loum sama CAP sax daf ma bien j'étais un excellent enseignant mais dama feebaroon ci diggante bi ñëw tak 3 jours rek gars yi wàcc. CAP tak 3 jours wàcc. foofu à Touré Mbond tak 3 am na ku tudd Pouy il vient su fi le Bexco le surveillant général de Ndindi su ma juum xamul du la daal day ñëw di ma dem rek wax na ma nee na ma yow voilà mu ne ma yow tu es le plus grand pédagogue de tout moo ma ko wax de ma dem ministère ki ma doon sa inspecteur dama Touré Mbond c'est toi Ndiaga Niang mu ba bàyyi woo jàng rek
donc tànk bi tax mënuma téye continuité te continue ci classe te defi concours ni mu j'ai jamais vu non mais yow li la yàlla may ko kenn parce que Sëñ Tuubaa Thialy moom jarta wax parce que Thialy c'est l'enfer. du ma ko baal IA du ma ko baal IA du ma ko baal IF ba àdduna di tukki du ma leen ko baal amoon nañ beneen alternative. moo yow fii alternative fii Sénégal am na ñoom dugguñu classe ñu ngi IF non jamais fait les dugguñu classe ñu ngi IF loolu su jàngalee. d'accord li ma xam naa loolu kon nopp daloote na. mësuñoo dugg classe ñu ngi IF surtout man maa ko gënoon yeeyoo wala sax nga yóbbu ma fii fi jege fi exactement. te inspecteur bi par pur hasard dama dugg si IA rek ñu ne njëge ñaan mu gis ma may dox may ñëw il a essayé de rattraper son chef may ma 5000 francs ne ma waa demal ma rek déwén naa la fi jël et pour la handicap déwén naa la fa jëlee nga def fa 4 ans fàtte na ma après tout le monde ci nga am sa CAP. tout le monde laa amee CAP ndeysaan avec brio macha les témoignages sont là tout ça. sama élèves yaa ngi fi nii bëgguma sax topp ci nga yooyu def fa ñaata. ma def foofu sam 4 ans 4 ans muy 8 ans. 8 ans ci àll bi ci naka nga jàngatee le programme ak système yi ñuy jàngale si école élémentaire après 8 ans yi nga ko fréquenté. école élémentaire y a pas plus pédagogique que école élémentaire lenn rek laay décrire mooy école élémentaire dañoo waroon wax ku amul licence doo fa jàngale. non c'est vrai pour nga dégg. non c'est vrai. Payne Rhodes pour nga dégg les grands psychologues li ñuy wax pour nga dégg ko da ngay am licence. BFM war fa dugg bac dafa tuuti. non man su ma yoroon ministère de l'éducation nag primaire damay ut ay licenciés laay jël yóbbu leen primaire. encore en français comme ça. c'est vrai. en français comme ça. ah ben oui. j'ai jamais su ça. c'est comme ça. en Finlande moom j'ai la. c'est comme ça. licence. boo paree sax yaay choisir primaire wala lycée wala collège. c'est yàlla nga fi yàgg. yaay choisir. primaire dafa nekk ci pédagogie profonde approfondie qui aide l'enfant à se découvrir à être un homme war ñu ko jox ko am BFM. exactement. BFM suñu la dicté xamoo ko. Touré de damay dégg muy wax ne ñoom ñuy corriger les dictées là pour le recrutement des instituteurs là nee na pour nga gis si quoi mooy. waaye ku am moyen de ku amul leneen lan la plus de xaw ma na am na ñu ko tuddee. waaw le plus bon zéro. waaw loolu c'est loolu. beneen chose bi ma ci gën a remarqué on donne pas les moyens au primaire. c'est vrai. oh là là c'est vrai dañ leen di fàtte. oh là là jox pour primaire joxuñu leen moyen grand primaire c'est dommage mais dommage non c'est triste loolu beneen débat lay doon quoi franchement mais primaire loolu primaire c'est une merveille pédagogique primaire benn booy mos na ñëw fii di jéem xam naa sur ma ne ko gis nga ñu ne ci classe li ñu mën ci pédagogie ñu ne ci classe mënuñu ko c'est vrai. ñun on part de zéro on reconnaît. primaire ku fa jaar doo moromu kenn ci pédagogie. te primaire léegi la yàqoo am ñun ñuy jaar primaire CM2 yow bind nga lettre yu takke je te jure. bind nga lettre d'amour yoo xam ne yow mënatoo koo bind noo ko xamee c'est la réalité Diorin. c'est la maa ngi tuub nag su fekkee wax dafa metti mais nga ñëw lycée Ndayane ban année. certes dama ñëw jógee Touré Mbond nga ñëw. non dama dem CM Diourbel Taux d'accord. waaw fekk sama nijaay monsieur Diouf nit ku baax monsieur Diouf. principal Diouf xam nga principal Diouf. waaw léegi dafa retraité yaay si. mu jàppale ma ndeysaan dem naa sax ba inscriraat philo ba ñu accepté ma carte baay nga xam mënoon naa la ko woon sax mais après boobu lañ rey Basirou Faye gis nga moment bañ koy rek ñu ma dóor lacrymogène ci jeune damaa daan loolu ma fa génnee parce que alxuraanul karim lacrymogène lañ ma dóor gis nga temps kii bi cicatrice yi fa laa ko jëlee lacrymogène damay romb rek waaye foo jëm ma ne ko non damay defi pour boilo nga saaga bi ma policier bi saaga ma delluwaat naa nga dem nga mujj bàyyi philo bi. ma bàyyiwaat philo bi ñëwaat tout à commencé woon naa ko sax mais après Bassirou lu mu choc boobu moo ma xaw a woon ma ñëw toogaat def fa ñaata année. def fa foofu tam 4 ans ndeysaan ndeysaan toog 4 ans 5e année bi laa fa naroon def mais après Mor Sène dafa ñëw Mor Sène ba mu ñëw Mor Sène dafa naqari deret waaw loolu la ñu wax. Mor Sène dafa naqari deret bu positif la nag parce que defar na école man du ma yàq def rigueur bee tax te man damaa xaw a rebelle c'est vrai. première année on a beaucoup bien travaillé mais après ma gis ne daal Mor Sène dafa métti léegi far nag
on était de trop ma ne ko Mor man damay dem damay dem. fekk ma ñëw lii seen ndeysaan jamono yooyu gis fi ponkal yi man loolu rek ma ne xam-xam gis fi ponkal yi seen oto gis fi ponkal yi ñuy doxee ma ne fii sa papa doon na wax ne loo bëgg nit da ngay gàng lu baax xaaral ma dem ci école bi mën na am ñu wàll ma ci lu baax lay fii non fii ba ma fi ñëw 2018 non Bassirou Diomaye ak Wade suñu sañu jàngal la ñi fi nekkoon non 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 tu dis jamais vu ici wallaahi tu dis jamais vu bu ñu fi 2018 ñu jox ma tirage yaa ngi fàttali tirage ban proviseur professeur Thiam je le rends hommage barke alxuraan nit de Thiam nit ku rafet xol mooy Ngouda Thiam dëgg la nit nag doo ñàkk problème doo ñàkk ay détails mais Ngouda Thiam gën na ku ne dëgg la ndax ku ci ne may na la sa jàmm nga liggéey na nga war a liggéeyee dëgg la mu xool sa état rek non Ngouda Thiam daf ma ne fekk jàpp ndeysaan sama xarit maa ngi koy nuyu jàpp fay non kooku zéro faute ba ñu ànd ba tey jàpp c'est le meilleur des hommes dëgg la jàpp na yóbbu ñu bëri safar dëgg la dina jàll si émission bi incha non ñaan naa ko yàlla mu jàllale dina jàll jàpp fay nit ku ñàkk ki ñaan c'est vrai moom moo ma njëkk a ñëw ci nu mu tudd ci Ngouda ne ko ci moo ma ko net dama ko dama yaakaaroon ne est-ce que mën nga informatique nangam pour sama tira mën a ko xoolal xool bu rafet dafa am Jurbel nag gis naa fi ku xolam rafet non c'est vrai muy jàpp fay bëriwu fi bëriwu fi maa ko tuub wax ko nag bëriwu fi ku sa xool set non bëriwu fi waaw njaareem bàyyi laa nee dañu bañ seen bopp dëgg la ñi fii ñëw sa ñoo fii gën a tekki que ñu fi dëkk ci lu jàpp xool mu ne waaj am naa koo xam mu ngi ñëw suñu jàpp moo ko wax su ñëwee li nga bëgg dina la ko jàpp loolu la wax non loolu foo ko gis dëgg la fan nga gis mais jàpp danaan maa mën naa ko jàpp il a fait un peu de tirage c'est vrai Ngouda ma yegg si la Ngouda na amoo loo wax de ki fi jaar jaay na la Ngouda xam nga ni sax dafa rafet xol dafa rafet xol du toroom mu Ngouda dëgg la parce qu'il m'a beaucoup ménagé dafa ménagé du torox mukk problème yu ne am na ko mais génn na ci parce que dafa yërëm nit te loo am yéene na la ko te lii sa biir Ngouda daf leen yóbbu niveau boo xam ne macha allah tirage ñëw mën a ma ñaan laaju ma la dara na ñëpp kontaan Ngouda ma wax loolu dëgg la Ngouda man tirage la ma fa am ci xaalis ci ay weccet non du ma ko nëbba wax fu mu ay nit ay ñëw na ma tiiral ma ñaar ndeysaan indi sa papier indi sa encre na ma ñaan tiiral ma yenn saa encre bi day bari ma ne ko bàyyi ma tiiral la ci encre bi ndax du yàqu ndeysaan dañ may joxe xa mais nit moo soxor gis nga ki yàq sama tirage fii moom soupçonné woon la sax xam naa ne moo dem yàq ko te pourtant li ko indi dara bon balaa maa yegg si événement boobu tirage demoon nañ ba yéen ñëpp d'accord ren ngeen ne ñaan c'est le meilleur c'est vrai ci tirage c'est donc sama téléphone ñaan reprogramme lañ ci amul nit kuy ñëw te satisfaire ma la te fii tirage dafa bloqué woon lii sa renseignement ba ma fi ñëw mais parce que dépassé naa loolu tirage jóge primaire méthode bi nga am organisation bi nga am amul luy réer jiñ nañ ma fi sànn damaa joxe ay fuite ma ne leen man Dakar laa dëkk nag jigéenu Dakar booy Jurbel yi man yëngaluñ ma jox la 200 000 moom ma gënal ma yàq sama imaan dama am doom yu baax sama soxna jàmbaar dëgg la jiñ nañ ma ko fii te kii ma ko ci man xam naa leen mais ba mu feeñee ñu bëri rus nañ mais gor tant que waxuñu la ñu ñaaw rek nekk goo jullit dëgg la Sëñ Tuubaa lu mu déggul amul non c'est triste ce monde là c'est triste gis Sëñ Tuubaa suñu àttoon jamono dina xool ne bi si àndoo ko yow amoo benn yow non parce que noonu lañ mel sont méchants et puis ils sont méchants envers les handicapés cette société là ma dem tirage toj ko nit ñi dañ maa félicité première kii ba fekkee nga lépp après nag moo am ay changement du ma tudd nit du ma tudd kenn ndax man su ma tëddee damay nelaw maa ngi lekk ceeb bu neex sama soxna macha allah sant yàlla aw ma dara mais man nit dama yëngalul lu waaye am na ko lekk chaque jour moo ko oto yeeg kii yéene naa leen ko jël leen man suñu toile li may defal moo ëpp loolu dëgg la ñaan macha allah nga nekk fa diir après nga dugg ci surveillance ma jóge surveillance ma jógee reprographie dem je pense Mexico waaw ok Mexico ma yërëmoon la ci lool nag yërëm moom ma ci lool ñu bëri yërëm ma ci lool mais ma ne challenge la rek office du bac laa njëkk a yëngal c'est vrai
case droit handicapé ñoom madame Sall ma bàyyi ma fenn xale yi ñun ñëpp bof soo ko waxee ñu ne non parce que fii xam nga jëlee nañ ma reprographie nee nañ maa yàq reprographie ñoo koy wax nee nañ maa yàq reprographie maa yàq Bexco nee nañ maa ko yàq mais bàyyi naa leen ak yàlla ak sama sëñ Touba du ma dama ko leen di bàyyi képp ku ko wax banaa la ak yàlla en tout cas Bexco fii man yërëmoon non Bexco j'ai fait un travail phénoménal parce que le tour des classes yéeg wàcc escalier yow nit ku ko def 4 ans même su fekkee maa yàq Bexco sa war nga ko sa wax handicapé buy def lii di dem office bi bag di ñëw xanaa su dul dara sax sa doom su handicapé wala sa jabar su handicapé wala sa taaw handicapé xanaa di nga ko wax lu ñaaw loolu ne sëf loolu di nga ko wax sëf lu ñaaw te fii sauvé naa fi élèves yoo xam parents yi ba barki dem la ma benn élève non ñaan moo tax nit ñi seen chemin waaw alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun salaam barke boobu tax jërëjëf Ndiaga Niane moom la ñu dalaloon tey ci suñu émission parcours jàngal ma sa bopp gis ngeen li ñu bëggoon a wax yëpp bëri na lépp sax jotuñu ko wax waaye waxtu bi moom moo ñu dàpp muy émission bu am solo ñu ko doon enregistré fii ci surveillance seconde fekk fii monsieur Ndiaga Niane nekk surveillant seconde di ko sant di ko gërëm bu baax ci taxawaayam digganteem ak professeurs yi digganteem ak administration digganteem ak collègues surveillants yi waaye aussi digganteem ak élèves yi mu doon koo xam ne ku sympathique la ku bëri jàmm la ku am jàmm la koo xam ne saa su nekk mi ngi reetaan di seq ak ñëpp jàmm waaye itam boo ñëwee si bureau bi gis ngeen ko sànq ataay bi ak itam caaf yi lépp di bernde rawatina nag bu ñu duggee ci weeru safar muy weeru màggal gi saa su nekk da ngay gis muy berneel bu baax a baax di ko sant di ko gërëm di sant bu baax taxawaayam ci lycée bi di ko ñaanal gudd fan lool bu ànd ak wér lool te yàlla sàmm ko bu baax mu nekk nag koo xam ne dafa mujj jënd kër njaareem tabax fi kër dëkk ak ñun loolu itam ñu ngi ko ci sant bu baax a baax di ko gërëm di wax suñu mbokk seetaankat yi ñu ngi leen di dikk beneen jataay ak beneen kàngam ci wàllu jàng ak jàngale ci seen chaîne Baol Times présentation Pape Fary Seye réalisation Mor Sène diffusion Baol Times ba beneen ak beneen kàngam ci jàng ak jàngale